salaamaaleykum suñu mbokk yi ñuy seetaan rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jàpp site bii di info réew mi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sargal di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla di ko ñaanal suñu bopp di leen wax ne nag tey dellusiwaat nañ fii ci Yoff seet si ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Djibril Diallo nee naa leen nag Cheikh Djibril Diallo kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal ba ci bitim réew tamit kenn dootu ko présenté nit ñi ndax xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax waaye nag àdduna saa su set ñuy gis loo xamante ni daf ñuy yéem ci ñuy jànkuwanteel ak moom te duñu xam naka la loolu tëdde looloo waral tey ñu seet siwaat ko kon duma def loolu bàyyi ko mu nuyoo ak yéen ñu soog a ñëw ci waxtu. أعوذ بالله اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تكشف بها عنا هذا الكرب والحمد لله العلي القديم السلام عليكم mbokk internet yi assalaamu aleykum soxna si ñoo ngi ziar bu baax a baax di ziar ñi ñuy seetaan yëpp di ñaan ku ci nekk ci ñun ak foo mënti nekk yàlla na yàlla defal tawfeex defal ko mboolem julli incha allah. macha allah Cheikh Djibril nuyoo bi am na solo tey nag yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan xaw ma ndax ñeme nañu wala déet waaye man fi ma toog nii ci nen laa toog tey xam naa dinaa ci bëri ay moroom ndax lii dafa nekk loo xam ne dafa daj àdduna mu sonal nit ñi torop ñu di ko jëfandikoo mu leen di lor te xamuñu ko te it xamuñu naka lañ koy moytoo ndax li nga xam ne moom moo di xar ga fuufa dafa bëri waaye ñu di ko tuddee ay gàllaaj tey nag ñu soxla woon ay leeral ci lii gàllaaj la wala lan la. waaw lii nii am ñu koy naan gàllaaj mais man gàllankoor laa ko mën a tuddee parce que pourquoi gàllankoor lu muy lor mu ëpp foofu ko lu muy def te man gisuma benn njëriñ boo xamante ni dina ko def sax doomu aadama parce que yaakaar naa lii nii bu fekkoon day faj wala day may nit ki jàmm yaakaar naa seen borom duñu fi ñëw ba tekki ko te xam nga tey ji doomu aadama ni ñu gëmee gàllaaj tey ji bu ñu demee ba tekki ko rek xamal ni carrément kon sonn nañ te nekk na loo xamante ni du yéeme la parce que ñenn ñi bu ñu takkul gàllaaj duñ nekk ci jàmm foog ñu takk gàllaaj ñu mën a yaakaar ni carrément assuré nañ te toujours ay gàllankoor lañu gën a dund te dañu fàttaliku carrément bu ñu gann si àdduna ànduñoo gàllaaj booy dee itam doo yóbbaale gàllaaj booy dugg prison doo yóbbaale gàllaaj booy aji màkk doo yóbbaale gàllaaj kon tey ji gàllaaj kañ lay mën a jëriñ doomu aadama toujours gàllankoor lay indil nit ki mais du ko indil mukk lu koy indil ndam wala genre meneen te seetlu rek Sénégal tey ji ñu fi gën a sonn gën fee tumuranke gën fee sonn dëgg-dëgg mooy ñu la dàq takk gàllaaj nga xool tey jii lii nii ne doon loo xamante ni dafa am ay adat yu nekk ci biir yoo xamante ni dafa lié ak cheytaan genre bultuf la léegi tur yooyu nga xamante ni dafa nekk ci biir wala sëf yooyu nga xamante ni ay jat la dañ ko def ci biir bu ñu ko defee toujours loolu noonu day am lié ak cheytaan bi cheytaan day am accès ci biir sa biir corps dafa mel ni genre bultuf boo xamante ni da nga ko activé saa yoo ko activé toujours cheytaan day mën a am accès sa biir corps mooy njabar yi nga xamante moom la alquran di naan yuallimuna an-naasa sihra kon njabar lu am la te nekk na loo xamante ne aussi tamit boo ko takkee boo deewaale moom subhanallah yàlla du la jéggal parce que shirk la bokkaale la te gis nga tey jii dama gis ci semaine yi passé lu yéeme sama patient yu fiy ñëw am koo xamante ni kilifa la responsable la te ku am cër la ci fu muy liggéeyee mais gis nga këram amu fa kàddu pourquoi amu fa kàddu parce que dañ ko sëf yeew ko ba nga xamante ni dugg ko ci biir kànnaar ba amatu fa benn kàddu lu jabaram neex lay def munu ci dara même doomam yi tey jii bu ñu leen doon may jabar danaa ku ma neex laa koy may ku ma neex ku la neex yow du ma ko mu sa may waa ji dem ba nga xamante ni dafa souffrir ba nga xamante ni dafa dem ba affaire téye ndigg li ba wallahi ba doon dem da doon sentir ndigg li mais bu mu fi ñëwee alhamdulilah ci lañ ko tekkiloo te même gàllaaj yi nga xamante aussi moom lañ ko defoon tey ji alhamdulilah feeñ na mooy comme genre kànnaar yi nga gis nii moom yi ñuy def yoo xamante ci biir njegenaay lañ koy dugal plus tamit ñu dagg ay karawam tamit di ko def ci biir njegenaay nga ciy njegenaay te yoo xamoo parfois nit ñi buñ comprendre dinañ ne kii dafa ñàkk fayda te wallahi ñàkkoo fayda kon loolu nañ ci def attention bu baax am na jigéen yoo xamante ne aussi am na genre njabar yu ñuy def seen kanam góor ba mës a tëdd ak ñoom am nga problème bi ngay njëkk a am mooy lan boo toogee ba heure boobu jot te tëddoog ñoom doo mën a nekk ci jàmm foog nga tëdd ak ñoom nga nekk ci jàmm luñ la mënta laaj tamit dina leen ko jox parce que dala koy jaral parce que yow jàmm jooju rek moo lay gënal foofu ci ngay nga nekkaat en l'aise ak genre mel noonu kon nañ def attention ci loolu aussi tamit am na jigéen yoo xamante aussi tamit bu ñu la defee ci ay genre béjjén comme yu mel nii buñ ko yëngalee foo mënta nekk sa bopp day yëngatu day metti fii ak demoo ci moom gis ko doo nekk ci jàmm kon tey jii nañuy defar attention ci loolu ak fas yi nga xamante parfois jigéen ñi dañ koy defal ci ay ndigg wala jaare yi nga xamante ne dañ leen koy defal parfois ñu meeb la ci sëf la sëf boo xamante ne lu ñu la mënta wax rek da nga koy def dangay toog réagi def ba pare toog ne waaw man carrément lan lii lan la waaw
comme yooyu noonu dafa jar a moytu daal te day doon loo xamante ni seytaan buñ ko laajee sa arme bu jiitu dana jigéen la kon tey jii nañ def attention bu baax ci côté boobu. mucc ci nag yombul mais nañ ci def attention. en plus aussi gis nga sunguf yi ngay gis nii mooy sunguf yi nga xam ne parfois dañ koy def ci ay lekk gars yi di lekk xam nga mu leen jural ay problème yu dul jeex. parfois fiiraa ngi dina jaral ñeen ñi def loo xamante ni du yéeme la fekk ku góor ki yow da ngay dem ba dootoo nekkat sa saw kon lu danger la nañ ci def attention bu baax baax parfois dinañ dem ba dëddale say doom même fekk ñaari soxna nga am ci kenn ki ngay gën a féete wala genre mi na kon nañuy xoolaat bu baax li ñuy lekk aussi bu ñu sentir yenn yi rek bu ñu ko toog sàggane parfois dañu leen a fàttaloo yow ko góor ki ñu def la liggéey yoo xamante yow dootoo nekkati en l'aise kon toujours nañ def attention ci li mel noonu te nañ gën a tamit moytu bu baax a baax di dimbali ko yàlla incha allah. waaw li ma bëggoon a xam man gàllaaj yi ñemewu ma ko laal est-ce que yow mun nga ko laal ndax gis naa ci ay ndomb ak yëpp ba pare ak yëpp fan la jógee. yii ci patients yi fii ñëw la jógee parce que ñun bu ñuy faj nit doo takk gàllaaj ci alxuraan lañ lay fajee ba li nga xamante ni dafa nekk ci yow bu mu dañ complètement nga am tawfeex toog dañ koy tekki téere yi dañ koy tekki suñu tekki complètement parce que nit booy dimbali koo yàlla foog nga def li nga xamante ni yàlla moom la bëgg comme nu nga nekkee naturel noonu nga war a continuer nekk naturel nga dimbali ko yàlla dimbali la parce que ku bëgg a faju ci yàlla ba pare te yow ngay bokkaale wala nekk ci loo xamante neexul yàlla ñaan boobu da ngay ñaan ba sonn mais loolu nangu kon tey jii nit foog nga nekkal yàlla nekkal la moo tax yàlla naan fazkuruni azkurkum washkuru wa takfurun kon tey jii nañ gën a góorgóorlu suñu bopp nañ gën a góorgóorlu suñu diggante ak suñu borom ba lépp lu ñu ñaan yàlla mën ñu ko nangul am na gàllaaj yoo am parfois jël dañu amee ndigg ñu jox la gàllaaj ñu ne takkal sa ndigg comme ndomba yi ma fi gis nii waaw am na ay buum yoo xamante ne pour ay ndigg la am na buum yoo xamante ne aussi tamit parfois dañ naan carrément day ko takk ay bayre la wala ay ubbeeku la wala affaire njaay la fekk loolu yëpp ay loraange la comprendre tey jii commerçant yu bëri yu fiy jógee tey jii extérieur la ñuy dem est-ce que ñoo ñuy fekki foofu dinañ gis ñuy takk gàllaaj wala genre bi noonu kon tey jii nañ defaat xel nañ bàyyiwaat xel suñu bopp ñu delluwaat ci yàlla tamit ñu xam ne carrément yàlla mooy wërsëgal mais ci li ñuy liggéey tamit ñu tekk ci yoon parce que alxuraan amul leen lu mu bàyyi dañ góorgóorlu ci alxuraan mun nañ ko sangu mun nañ ko naan mais ay takk yooyu danger la te nit doomu aadama matul yow parfois mën nga dem ànd ak sobe gàllaaj googu déjà yàqu na wala alxuraan nekk ci déjà nga takk sobe déjà alxuraan baa ngi lay rëbb loolu kon du jara moytu la am na tamit ay góor ñoo xamante ne parfois bu ñu bëggee jekku ku jigéen mënuñ koo jekku am na ay jat yoo xamante ne parfois sëriñ bi da koy def ci ay xaalis jokku ku jigéen nu nga bëggee xaalis boobu lu raw loolu nga koy bëggee kon ñoom tamit nañ ci def attention bu baax a baax parce que bëri na sëy yoo xamante ne ñëw fii wallahi naturelul ku góor ki dafa sëf ko jigéen ki ba nga xamante ni dafa tàkkali ko sagom te boo demee sëriñ te naan loolu ñaan la rek xam nga da ngay ñaan sa diggante te nit normalement booy ñaan nit da nga ko war a ñaan ci naturel da nga ko war a ñaan ci ni nga xamante ni sagom lay ànd ak mais pas nga koy mépp mooy lan loolu dafa mel ni da nga ko forcer par force parce que loolu noonu di doxal li affaire mystique la moo tax bëri na tey ji ay xale yu jigéen tey ñoo ngi ci biir néegu sëy pour ñu am doom problème la wala bu ñu amee ay doom day doon ay genre mongol wala doon ay genre affaire parce que seytaan moo ci lëmasu parce que njabar boobu ñu la def yow sa corps déjà seytaan baa ngi ciy dund mu doon ay ngelaw wala mu doon loo xamante ni day téye say articulation say cër lépp chaque jour problème yu dul jeex ñu naan carrément ñi dañoo sikk wala genre ñu mel ni fekk xamuñ cause bi lan la cause bi mooy depuis début da ngay bëgg benn xale bu jigéen nga dem ñu ne demal ci seen diw mu xoolal la ndax seen diggante ànd nag genre mel noonu nga dem ñu xool kooku ne la carrément ah baax na demee foog nga def ci ay sarax parce que am na rab wala am na lii ak genre mel noonu nga yaakaar loolu moo gën te lu gënoon mooy nga julli ñaari rak nga ne yàlla bu fekkee kii may waaj a dugg nii bu fekkee dafa gën ci man gën sama njaboot gën àdduna ak àllaaxira yàlla na nga yombal suñu diggante bu fekkee kii nii gënul ci man yàlla nga jox leen lu ko gën moo tax toujours danger dañ ci dañ koy gis tamit ci ay relation yoo xam dañ fiy ñëw mais boo leen consulté nga xool da nga xam ne carrément problème yi loolu moo ko waral kon nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax ci li ñuy dugg moo xam ci kër la moo xam ci soxna la listixaar nit ki yaa ko war a defal sa bopp mais pas nit moo la koy defal parce que kenn mënul firi sa gént moroom kon nañ ci def attention bu baax incha allah. dëgg la comme ni nga ko waxee gàllaaj yi am na xeetu gàllaaj yu nekk am na ay kànnaar am na ay ndomba am na ay fas am na ay yëpp mais yooyu yëpp nit ñi dañ koy ut nee nañ pour ñiy bayre ñi affaire mbëggeel ñi affaire tukki ak yooyu léegi bu ñu fi dàqee affaire gàllaaj yi yëpp ñun est-ce que loolu mën nañ ko am ci ay ñaan te duñ jëfandikoo ay téere yi. bien sûr lii ay eau courantise la yoo xamante ni dañ ko mocc te nit ñaa koy sangu. te bépp seytaan boo xam bu nekk ci yow ci kàttun yàlla boo koy sangu da ngay dindi complètement li nekk ci yow moo xam ku jigéen la moo xam ku góor la moo xam xale la moo xam mag la lii nii seytaan ñemewu ko eau courantise moo nekk nii ñemewu ko bu fekkee jigéen boobu day seeti yooyu ak bànneex wala jigéen boo xamante parfois pour mu jàpp ëmb du yomb lem yi dañu mocc ba pare lem yi ñu eau courantise la
dañ koy jël avant ngay sëy nga naan ci ba pare nga jël ci tuuti def ko sa kanam ci kàttun yàlla incha allah rabbi di nga gis tawfeex te du yàgg nga am doom mais toujours lu jiitu avant tout dañuy consulter nit ki mu la consulter dañuy xool lu nekk seeram ndax rab la wala ndax ngelaw la wala ndax liggéey la lu ci mënta am daal wala ay yenn feebar yi nga xamante ni parfois day téye nit ba du mën a jël ëmb genre mel noonu la ngay njëkk a consulter bu ñu xamee loolu nekkul sa yaram moo xam Sénégal nga nekk moo xam extérieur nga nekk dañ lay traité ba yàlla defal la chifa incha allah am na gàllaaj yu ci nekk yoo xamante ni parfois ci buntu kër yi la njëkkee takk na lay aar kër googu nga gis chaque jour ay problème yu dul jeex lay am wala nga gis kër gi am xale yoo xam dañuy jékkee jomm ci wala ay bopp yu métti wala genre mais fekk gàllaaj yooyu ñu yor moom mooy indi problème yooyu kon nañ ci bàyyi xel bu baax baax kër dañ cee war di teg alquran lu bëri te képp ku bëgg a mucc ci wàllum cheytaan boo yeewoo del jàng alquran même bu fekkee benn saar la wala benn xisib la del def say adkaaru subax wal masa mooy nga def boo jugee sa kaw la lu jiit avant tout ngeen bismillah alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amatana wa ilayhi nushur bu fekkoon cheytaan dala yeew ñetti fas benn bi day dagg nga dem jàppi beneen bi dagg nga julli beneen bi dagg sa yaram firi nga féex boo génn sa buntu kër nga ne bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah feeg nit ki yaa ngay def toujours cheytaan di am ci yow aksi leneen lu dul ndogalu yàlla du la dal incha allah journée boobu yëpp yàlla moo la koy garanti boppam incha allah macha allah Cheikh Djibril kon daal ni ma déggee sa wax ku dem ba xamatoo foo jëm da ngay dëpp dellu fi nga jógee woon ñu roy li nga xamante ni moom moo di sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan ngay digal nit ñi nga xam ne ñoom dañuy farataal lool si téere ndax téere yenn saa yi nga tasanteeg nit ndig day mel ne mbër sax dafa ne am ñoo xam ne ñoo dàq takk téere sax këm mbër yi te dégg nga conséquences yi nga ci wax sànq ne am na ci maanaam day chaque jour saytaane day ànd ak ñun ku ci takk rek benn rawat na koo xam ne daf ci takk ay téere yu bare bare waaw da ngay seetlu ñooñu ñun en général bu ñu meree dañu commencé manifester wu dinaa dañuy daanu ak genre mel noonu ñenn ñi di yéey ay lamset ñenn ñi di jamat ay paaka xam nga loolu danger la boo nekkee ci dëkk yoo xamante ni ñooñu ay arme lañ yor wala yor ay leneen mun na la cee rey wala koo xam ne yet la yor mun na la jàpp door la may bëgg a dee kon yooyu yëfu dof la kon nañuy defaat suñu xel comme nit ñun dañu ay mala duñu ay mala ay doomu aadama lañ te seetlu rek ñi koy takk noonu en général xoolal rek toujours duñu nekk ci jàmm fitna rek la ñu nekkee parce que gàllaaj yu nekk moo leen di def ay xaktal te nit pour mu liggéey nit pour jàpp ko day xool rawxaan yi nga xamante moo nekk ci biir gàllaaj yi mun a am accès ci moom pour mun koo yeew kon déjà loolu danger la kon ne yow nekkatoo ci sécurité nga nekk ci sécurité mooy da nga war a doon lu invisible mooy nga dimbali ko yàlla doo takk benn gàllaaj nga ànd ak njàpp sell yow nit ki da lay recherche ba sonn mais du la mës a gis parce que rawxaan bi nga am dafa nekk ci yow bu gisee ne yow carrément da nga ragal yàlla nit ku nekk am nga nag xarin mooy àndandoo am nga xarin mais sa xarin yaa koy noot comme li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko waxee yow am nga xarin mu ne exactement am naa xarin mais alhamdulilah yàlla daf ma ko nootal ba sama waaw lay wéyee kon ñun war nañ mën a roy ci moom góorgóorlu ba nga xamante ni cheytaan wala suñu àndandoo du ñu mën a mepp wala du ñu mën a pousse ci yenn yi parce que cheytaan lu ñàkk kàttan la lu daif la yow cheytaan bëggul kuy julli bëggul kuy woor bëggul kuy saraxe boo ne ashhadu an laa ilaaha illallaah mu daw kon kooku bu amoon kàttan te mu doon sa adversaire boo xam ne gisu la moom moo lay gis dee nga bu yàgg kon ñun dañ delluwaat ci yàlla ñu xam ne ñun la yàlla def ñuy xalifatun fil ard ci kaw suuf fii képp ku fi ñëw ci centre médical Al Afia incha allah nañ la faj ci alquran ak sunna doo takk benn gàllaaj nañ la mocc nañ la defal ventouse nañ la jox ay eau courant ak garab yi ngay suuroo jox la ay médicaments yoo xamante ni boo ko jëlee amul benn lu ci ànd ak shirk amul benn bu ci am effet secondaire yéen ba nga gis sa bopp incha allah te du yàgg alquran yemul ak leen incha allah. waaw ci loolu laa doon bëgg a ñëw na xam naa ne weddi gis bokku ci am na loo xam ne sax su doon man rek la du ma ko laaj mais dafa baax ñu laaj ko ndax ñi nga xam ne ñi ngi seetaan ñu mën si jëriñu yaa ngi faj bépp xeetu jaaxle wala bépp xeetu feebar te jëfandikoo woo ci lii dara bañ nga ko ba ko fi indaale da nga koy teg ko fële mun nga ma wax ni ngay fajee noonu ak yi nga ciy faj yëpp ndax yi téere yi di faj yëpp yow di nga ko faj te doo laal téere. waaw ñun dinañ faj nit ki ci alquran ak sunna te duñu utiliser yi parce que nit ki dañ lay teggil coono mais duñ la dolli coono da ngay xool tey jii nga dem ci féticheur bi wala nga dem ci buxaaba bi nga xamante ne ay gàllaaj lay utiliser da nga koy takk balaa déwén beneen feebar moo lay daanilaat parce que genre pacte la boo xamante ni déjà yaa ngi signé beneen rab bu fekkoon benn nga am dolli nañ ne fukk léegi fukk boobu bu fekkoon moom ginaar la laaj balaa déwén day laaj xar balaa beneen année mu laaj nag mu jékki-jékki ñu ne sampal leen ko chaque instant mu lay indi ay gàllankoor ñu bëri ñuy takk gàllaaj seetlu rek wala gàllaaj nekk seen biir kër yi wala seen biir néeg yi toujours duñu nelaw duñu nekk en l'aise ci fitna rek la ñu dëkkee ñoom nañ dañuy yaakaar si ñoom la de mais cheytaan bi nga xamante ni ay virus la yoo xamante ni moo nekk ci biir gàllaaj bi yow mooy jax-jaxal famille boobu kon tey jii ànd ak yàlla moo wóor nga doon ko invisible moo wóor invisible mooy lan nga ànd ak yàlla sell te doo takk gàllaaj
ñun ñooy nii duñ takk gàllaaj duñ def dara dañuy yàq ay xàmb dañuy dem fu ne di faji te alhamdulilah yàlla rek la ñuy dimbali ko fii ëppalewuñ kenn xam-xam ëppalewuñ fii kenn ak dara mais fii nit ñu nekk ñoo ngi rawante ci jaamu yàlla kon jaamul yàlla nga jéem a jege yàlla moo gën ngay indi li nga xamante ne day tax nga sori yàlla mooy gàllaaj yi lii boo ko takkee tey jii même booy julli sa julli baaxul mooy gàllaaj yi nga xam dafa am ay béjjën wala ay der yoo xam xamoo ay der lan la xamoo ay lan lañu suux ci biir béjjën wala genre mel noonu di déjà danger la gars yi dañu naan fii lañ ko fekk mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu fekkee caaxaan màkka dani alquran dani wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqa lépp lu fiy dëgg lépp lu fi dul dëgg na fi jóge te dëgg moo jiitu moo mujj bàyyi nañ bàyyi di naan ay maam yegg fi bàyyi woon ak genre mel noonu maam yi fii lañ fekk diine l'islam comprendre yàlla mosul digal kenn na takk ay gàllaaj wala genre mel noonu yàlla lu mu digal nit boo amee problème ñaan loolu mais nan ngay ñaan loolu ci alquran ak sunna am ñoom xamuñ ko mais buñ ko gestoo ñi koy def dinañ ko xam parce que tey jii lépp loo bëgg a xam tey jii boo duggee ci net bi di nga ko xam incha allah boo laajtee borom xam-xam yi nga xamante ni dañoo baax tamit dinañ la expliquer incha allah mais ñu moytu ñi nga xamante ni parfois dañ lay takkaloo ay gàllaaj wala di la reyloo wala di la def yenn sacrifice incha allah macha allah leer na nañ yaakaar naa ne ñi xamul woon xam nañ ñi daan gis tamit ay téere yu bari te duñu xam musiba bi mu mën a indi yëpp tey jii buñ la dégloo seetaan sa vidéo bi dinañ mën a moytu lu bari ndax ni nga ko waxee jamono bi jaxasoo na bu kenn ku nekk yaa ngi mbëkk sa bopp ci fenn te xamoo lu la ko yóbbee kon jot nañu taxawaat def seetlu xool ba xam ñun ñi liñ ñuy xabtal ci ban fànn la ci lan la yaakaar naa buñ toppee say wax rek dinañ mën a tegu si yoon bi nga xamante moom la suñu borom bi santaan lan ngay tàggatoo. waaw mooy comme gàllaaj yi nga xamante ni parfois dañ koy takk ci bopp wala gàllaaj yoo xamante ni parfois dañ koy def ci ay yére wala gàllaaj yi nga xam dañ koy def ci ay kalpe wala ay poche naan di ubbee ko loolu genre mais loolu da ngay gën a rek mais du la indil benn lii nit lu jiitu avant tout am loo xamante ni tey jii yàlla bu koy wax toujours ci alquran dara maa ngi wax ak borom xel yi comme que ñun dañu am xel yàlla buy wax ak borom xel yi waxu borom alal yi waru borom xam-xam yeeg yëpp borom xel yi nit bu la yàlla mayee xel deseetu la dara toujours dañu demee suñu xel ak suñu sago ak problème bu ñu mënta am nañu tey dallu julli ñaar rakk ñaan yàlla di ñu boole keneen ki nga xamante moom moo ñu mën a faj ci alquran sunna fekk duñu jaaxle incha allah di ñaan yàlla def ci réew mi jàmm def ko réew mi jullit incha allah doa bi ma doon wax sànq nag mooy boo yeewoo suba teel ñi nga xamante mënuñ ko nañu wut téere bi ñu naan la citadelle du musulman wala xisnu muslim mooy boo jógee sa kaw lal lu jiit avant tout neel bismillah alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amatana wa ilayhi nushur nga sant yàlla ba pare boo paree nga dem jàppi boo jàppee pare booy dugg toilette nag neel bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith nga jiital sa tànk càmmoñ booy génn nga ne ghufranaka boo paree nga julli nga ñaan sa borom booy génn sa bundu kër nga ne bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah incha allah yàlla dina la aara boppam te yàlla dina la musal dina la muccal te yoonu jàmm rek moo gën foofu gàllaaj yi nga xamante moom la ñuy takk parce que lii gàllankoor kese lay indi léegi alquran mooy naan am na njabar yoo xamante seytaan moo koy def ci nit yàlla moo koy wax ci suuratu baqara xam nga kon tey jii dañu xam ne carrément seytaan day njabar te surtout gàllaaj yi dañ ko moytu bu baax a baax incha allah di ñaan yàlla defal ñu jàmm defal ko mboolem jullit incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi jërëjëf Cheikh Djibril Diallo na ngeen ko suivre bu baax topp ko numéro mi ngi ci suuf ngeen jokkoo ak moom ndax ki sonn rek mooy ki nga xam ne xamul te nanguwul laaj nanguwul dégg yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp jërë ngeen jëf